كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري قد كفاني علم ربي من yàlla nañu yàlla musal ci safara yàlla nañu yàlla musal ci lépp lu ñuy yóbbu wala lépp lu yóbbe ci safara mbokk yi ci yàlla safara wallahi yàlla bu koy tudd ci alquran di ñu wax ña fay dugg soo xalaatee tuuti rek am xel di nga jéggaluwaat yàlla waaye di nga góorgóorlu jaamu yàlla kese wéetal ko te doo ko bokkaale ak dara mbokk yi safara dafa doy waar safara àdduna bi rek mënuñu ko dëkku imagine leen donc safara nga nar a nekk ci biir safara subhanallah imagine c'est même inimaginable yàlla nee na waa safara bu ñu duggee safara dañ leen di yokkal mbugal saa su ne mbugal bi chaque jour day gën a metti aljanna chaque jour day gën a neex c'est-à-dire donc contraire bi la aljanna lépp loo lekk subhanallah kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qaalu hada alladi ruziqna min qabl lu ñu leen jox ne dañuy day mel ni dafa nduróog lale mais nag du benn naam mais safara dañuy dem ba waa safara naan yàlla may ñu dallu tuuti yàlla na leen déedéet subhanallah dañuy dem ba dañuy woo malaaka bi nga xam moom mooy subhanallah wa naadaw ya maliku li yaqdi alayna rabbuk qaala innakum maakithuun mu ne fii ngeen di sax subhanallah te bokk na luy yóbbee safara mbokk yi moom mooy bokkaale yàlla nañu moytu bokkaale di nga gis nit koo xamante ne tey subhanallah day am problème bu mënta am jël ay mbir takk ko sa ndigg jàpp ni lii moom moo lay aar yaa ngi bokkaale yàlla te ku deewaaleeg bokkaale waxoon naa ni bee passé safara nga jëm te boo duggee safara doo fa génn mukk te sa jëf yu baax yoo jëfoon yëpp da nga koy per nga gis koo xam ne day takk ay téere jàpp ni lii téere yi de ñoom ñoo koy musal bu ko takkul rek day alku ñii takk ko ci ndigg ñii takk ko fii ñii takk ko ci seen bopp ñii takk ko ñii dugal ko suñuy tëdd loolu lépp bokk yi yàlla rek moom mooy musalaate yàlla rek mooy musalaate amul lenn luy jàll luy am ci kaw suuf lu dul ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala kon moytul bokkaale naam bul dem ci njabarkat bul dem seetkat bul dem gisaanekat jullil ñaari rakk nga tàllal sa loxo yàlla nga wóolu yàlla nga jooy ñaan yàlla dina la wuyu nañu moytu bokkaale mbokk yi wala dem ci bàmmeel koo xam dañ ko suul nga taxaw di ko ñaan yaa ngi bokkaale yàlla kooku dañ koy ñaanal yowmal qiyaama kenn du mënal kenn dara yowma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a kenn mënalul kenn dara yowmal qiyaama sa jëf rek ak yërmande borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna